لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من معاذ الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bu ngeen gisee jotaay bu tëdd bi ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal feggoog njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak waa Daarul Muxti dañoo jot ndigal nag ci jàmbaari Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadoul Mountakha góor yàlla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jëm ci kan nag Serigne Aboul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jëm ci kan Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mooy jëwriñ kër Serigne Fallilou jëm ci Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu kër Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo jox ndigal nag jàmbaari Cheikh Mouhamadou Fadal Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallilou Baye Fallou kër Serigne Fallilou ak fédération Daayitu Salaam ñoom la waa njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké jox ndigal lan leen jox ndigal nag bis bi nga xamante ne réew mi ak bitim réew moom la ñuy waaj muy bis bi nga xam ne mooy grande journée culturelle et religieuse de Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ndaw bis bu rëy Serigne baa ngi ciy woo nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak wëllëre yi ak soppe yi ak bëgg Serigne Fallilou bàyyiwul kenn nag waaye nag bis bi balaa maa sori dañ koo jël nag pare ne ko ki nga xam ne mooy maam Thierno Birahim Mbacké ndaamal Daarul Muxti ci kilifteefu doomam ju tedd ji Serigne Bassirou Anta Niang waaye nag bis bi dañ koo jël dara jaale ko ki nga xam ne mooy alaaji Mbacké Faye murid sadiq bi représentant Serigne Touba ci Ndakaaru waaye bis bi kañ lay doon bis bi nag samedi lay doon le 7 décembre 2024 fan lay xewee mooy Pikine Aynoumane terrain école 12 fi jàkkaarloog jumaay Lansar foofu lay xewee Serigne Cheikh nee na moo ngi ci woo mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bis bi nag ren da koo jël mare ne ko ki nga xam ne mooy soxna Bali Mountakha borom fondation soxna Bali Mountakha soxna Momi Kébé mu Serigne Saliou ak ministre Mariama Sarr kooku waxoon nañ leen pare à vie la ak soxna Fat Doucouré commerçante ak soxna Sophie Ndiaye Sissoko ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yacine Doucouré ak soxna Ndeye Yacine Samb bëgg Serigne Fallilou ak madame Ñaaña Ndiaye premier adjoint au maire ak ki nga xam ne mooy soxna Ana Ngom ca Gabon ñooñu ñooy marraine yi. Serigne baa ngi koy yëgal tam mboolem fondation Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yi ne ci réew mi ak bitim réew yëpp bàyyiwuñu benn fondation Serigne Fallou ndax bis bi bisu Serigne Fallilou la. waaye nag balaa maa sori damay jël sama kaddu jox ko ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi muy sëñ Omar Gueye balaa maa soriwaat damay jël sama kaddu jox ko waa Daaru Muxti ci turu Serigne Bassirou Anta Niang ki nga xam ne mooy jël kaddu gi mooy Serigne Mahamadan Mbacké waaye balaa maa soriwaat maa ngi jëlaat sama kaddu di ko jox Serigne Cheikh Jorel Mbacké mu woote ci turu mbokk yépp waaye balaa maa soriwaat maa ngi jëlaat sama kaddu di ko jox nag Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mu woote ci turu Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi yëkkati suñu kaddu di leen yëgal bis bi doon xew muy la grande journée culturelle et religieuse bu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké sëriñ bi di ko yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yépp rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy la fédération Daayiratul Salaam te def aslamtu nafsi bi rabal alamin ci maam Cheikh Oumy Mbacké ñu ngi koy yëgal képp koo nga xam ne rek ndongo nga nekk ci Sénégal nekk ci 14 régions yi nekk ci Sénégal ñu ngi leen koy yëgal di woo mbooloo yi fa nekk yépp ci bis bi di ko yëgal tamit waa sous région bi suñu nee waa sous région bi du ñàkk ñu tudd ci ñu mel ni Gambia du ñàkk ñu tudd ci ñu mel ni Mali wala Guinée wala Farafeñe ak képp koo nga xam ni jëwrin nga rek nekk ci sous région bi ak mbooloo ma nga fa jiite sëriñ bi mi ngi lay woo te di la soññaat ci bis bi ñu ngi ciy woo tamit waa extérieur suñu waxee waa extérieur du ñàkk ñu tudd waa Italie du ñàkk tamit ñu tudd waa Espagne waa Angleterre du ñàkk tamit ñu tudd képp koo nga xam ne rek yaa ngi ci monde extérieur bi sëriñ bi mi ngi la ciy woo nga nekk jëwrin te jiite bépp mbooloo moo nga xam ni mu ngi aju ci fédération Daayiratul Salaam. kon waa banlieue bi bis baa ngoog sëriñ bi yéen la ciy delloo njukkal li ko waral mooy bis bi fukki at ak juróom-benn mi ngi koy def te fu mu ci woote rek banlieue bi daanaka ñooy jóg ñëw fekk si ko ci kon bis bi yéen seen bis la waa banlieue bi ñu ngi ciy woo bu baax a baax suñuy jëwrin suñu papa Babacar Seck mi nga xam ni moom mooy président fédération bu Daayiratul Salaam suñu jëwrin Serigne Ndoye Faye ak suñu jëwrin Serigne Modou Ba bàyyiwuñu Touba bàyyiwuñu Tëngéej bàyyiwuñu kenn Serigne baa ngi ciy woo ñëpp maa ngi insisté waat nag ci banlieue bi li ko waral mooy Serigne bi yéen la ciy delloo njukkal kon bis baa ngoog bis bi nag samedi lay dëppool di nekk le 7 décembre mu ngi amee
ci Aïnoumane 3 quartier Lansar ñu ngi ñaan nag képp koo nga xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu te bokk ci fédération Daayiratul Salaam ñu defaat ci pas-pas defaat ci fulla ak fayda nañu ko doon defee ci fukki at ak juróom yi weesu sëriñ bi ñu dëppoo cee ngërëmam ñun ñëpp suñuy aajo faju. ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Mouhamadul Basir nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibra Fati di ñaan yàlla mook sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nekk ci bopp njaboot gi yëpp suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te sàmm leen sëriñ bi nag yónni ñu ci kàddu sëriñ Basiru moom sëriñ Abdul Xuddoos ndax lii ñuy wax moo yore kàddoom moo ko waroon na ñëw wax ko waaye tey jii ñoom itam dañuy def woote màggalu Ceyeen moo tax sëriñ bi yabal ñu ne ñu ñëw ànd ak sëriñ Cheikh Oumy Mbacké ci lii nga xamante ne fàttaliku la bu rafet boo xam ne jël na ko di ko fàttaliku jëmm ju tedd joojee di Cheikh Ibra Fati jagleel ko sëriñ bi yabal ñu man ak sëriñ Moustapha mi di ab taawam ak sëriñ Amsatu ak sëriñ Modou ñu ànd ñëw ak sëriñ Cheikh Oumy wax ji ñuy wax sax daanaka rek bu sëriñ Abi bu waxoon wala sëriñ Cheikh Oumy wax dafay mel ni yóbbaale na kàddu sëriñ bi ndax ñoom ñooy suñuy kilifa waaye sëriñ bi wax nañu da ngeen dem toog ci kanamam su ngeen demee ngeen ànd koog moom ndax sëriñ Cheikh dafa def loo xamante ne day lu am solo loo xamante ne lu ñëpp di war di dund la ci jamono jii ñu nekk ndax tey boroom kër gii ñu nekk daf daan wax ne ñun kat suñu bàyyi Ceerno li mu daj ci man ak sëriñ Modou Moussa yaakaar naa duutu ko daj ci nit ba tax na sëriñ Fallou da daan jël kàddoom yu rafet yooyu daan ko wax daan wax ne ay kàddu yu diis la yoo xam ne ku ne war na caa jàngate lu bari da daan wax ne suñu bàyyi Ceerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër mu yee ñu bañ ne jar ñetti kàddu ñett yooyu nag ku ko defal nit sonal nga ko waaye ku ko defal nit it defaral nga ko àdduna kon loolee nag bu ko sëriñ Cheikh Oumy jëlaatee teg ko ci kanam mbooloo mi fàttalikuwaat nit ñi ba nit ñi mën a fàttaliku kan mooy sëriñ Fallou waaye ban cër la joxoon Cheikh Ibrahima Fati loola lu am solo la loo xamante ne moo tax sëriñ bi ne ñu ngeen ànd ceeg ñoom te ñu woo ci mbooleem njaboot gi yëpp fu ñu mën di nekk ku dëkk Daarul Muxti ak foo mën di nekk ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fati ak foo mën di nekk di ci soññi gone yi nga xamante ne ñu nga ca Ndakaaru yëpp te nekk fa ak sëriñ Cheikh Oumy sëriñ bi nee na mi ngi leen ci soññi tàmbalee ko ci sëriñ Modou Kara ma nga xam ne moo fa nekk moom sëriñ Ousmane teg ci sëriñ Aydara Mbacké moom sëriñ Dame Fati waaye teg ci Alaaji Ma Fall mi nga xam ne mooy jëwrinam te nekk foofu ci Ndakaaru teg ci sëriñ Xaadim moom sëriñ Soubayrou waaye teg ci sëriñ Amsatu moom sëriñ Soubayrou waaye teg ci sëriñ Koso moom sëriñ Cheikh Fati Fall sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi mbooloo mi yëpp ñu taxaw ci te xam ne bis bi seen bisa ndax borom kër gi kenn daf ko mës a mën a tàqale ak borom Daaru Muxti ndax moom lu mu masaan wax ak exemple bu muy joxe ci borom daaru la koy joxe bañ na ko ba kenn ku ci nekk xam nga ne boo demee ci mbindam da nga ci fekk ay bayit yoo xamante ne adduna ba léegi ñi ngi koy jàngate xamaguñ ko muy bayitu yu rafet yooyu mu waxoon maam Thierno mooy ba mu ñëwee Daarul Muxti ataytu ilal mihtai fi daari il mu'ti li yuskiya sakwal qabdi mini bil basti amidul qisaali saabitil jaxsi amatan xalifa nada xaaliyal qasbi wal qaxti bayit yu am solo yoo xamante ne moom la ko waxoon yoo xam ne ba léegi arab yi pour ñu tekki bayit yooyu sax jafe na muy arab yu rafet yoo xamante ne moom la waxoon borom Daarul Muxti kon nag bu sëriñ Cheikh Oumy defee lu mel nii tey di lu am solo muy loo xamante ne nun ndaw ñi dañ cee war a jàngataate lu baree bari xam ne buntu kër yi benn rek la woon kenn ku ci nekk fa nga nekk la fa nekk sëñ Touba ko fa def sëñ Touba moomee ko fa def nag moom la jëmmalaat tey ba jëlaat borom Daaru Muxti tudde ko kon sëriñ bi mi ngi ciy woo njaboot gi yëpp ñu ngi ciy sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp. ci turu sëriñ Abul Baraka te sëriñ Abibu teewal ko fi ak ci turu sëriñ Cheikh Oumy ñuy soññ nag bokk yi yëpp ci bis bii nga xamante ne mooy journée culturelle Cheikh Mouhamadoul Fadilou sëriñ bi di ci soññ nag bokk yëpp bokki Mbàkke bokki Busoobe bokki Afe ak bokki taalibe yëpp sëriñ bi daal nee na joxul kenn ngant mi ngi ñaan fépp fu taalibe bi nekk fépp fu mbokk nekk ñu ngi lay fàttali bis di ñaan yàlla ñu àgg ci bisimilah rahmaani rahim te mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi daal nee na mi ngi soññ ñëpp bokk yëpp taalibe yëpp bàyyiwul kenn. mi ngi am mbégte itam ci tudd gi nga xam ne tuddee nañ ko maam Thierno Ibrahima bis bii muy lu rafet loo xamante ne ak bokk lu rek mooy li ci gën a rafet kon ñu ngi woo ñëpp di soññ ñëpp di séntu ñëpp. bis bi ñu doon xaar ci Ndakaaru moo yegg si muy bis Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké muy la grande journée culturelle et religieuse de Cheikh Mouhamadou Fadal. nee na moo ngi koy yégal nag son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Serigne baa ngi koy yégal doomi boppam honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké di kenn ci moom
Serigne Cheikh nee na moo ngi koy yëgal nag sëtu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké yëpp ci ndiital ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Colle Mbacké ak Serigne Ndam Fall ak mboolem daayira sëtu Sëñ Fallu yëpp Serigne bi nee na moo ngi koy yëgal Baye ma xujja Jóob ca Kokki ak waa Kokki yëpp bis baa ngoog samedi lay doon le 7 décembre 2024 ci Pikine Aynoumane 3 fi jàkkaarloog nag terrain jumaay Lansar sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah alaaji sëriñ Cheikh Oumy Mbacké nee na moo ngi la ciy woo te sëñ Fallu nag la ñu wooteel te sëñ Fallu mi ñu wooteel ku ñëw mu fat la te sëñ Fallu ku mu fat doo fanaan biti bis bi nag dañ ciy rendre hommage jàmbaari sëriñ Touba yi nga xam ne dañoo bokk ci moom ñi ay njabootam ku mel ne soxna Waalo Mbacké bintu Serigne Salihu Mbacké ak soxna Waalo Mbacké bintu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak Serigne Ateex Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak mboolem nag ñi nga xam ne dañ leen ciy rendre hommage di ñaan sa borom dolli ci ñoom ay ngërëmal yàlla dolli ci ñoom ay leer ci barke borom bis mu mi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi julli fi teew mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn seen sant di ñuy tudd suñu Abou Baraka jëwni Cheikh Mouhamadou Fadal yàlla na yàlla yàggal te yëral ko ñu jot li kaddu ak cant ak ngërëm yaa ci Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñam waaye jaar si Abdou Fatah mi nga xam ne mooy kaddu ak njaboot Sëñ Fallu gépp sëñ baa ngi am mbégte baax di nuyu suñu bokki Daaru Muxti tàmbali suñu way juru bopp boowee muy sëñ Bassirou Mbacké Anta Ñang moom xalifa borom Daaru Muxti sëñ bi mi ngi sant yàlla di leen jot li am nuyoo ak cantam ak cant nuyoo njaboot ko Sëñ Fallu gépp mbir mi nag dafa ne wax dañoo delloo mbatt ba ci ndaal rek borom daal bi nga ko téye rek mooy tuddee Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne moom lam yu xaalis nii fii sixar yi wala fi kabar yi waaye lam yu faarix nii ñaar yëpp wax na ko dama teq mos teq la ko man waaye mos a wutee man kon sëñ nekk ma Sëñ Tuubaa ko def ci moom moo ko jàngal moo ko yar moo ko def lépp wóolu ko tim ci ak njabootam waaye wóolu ko tim ci aw yoonam ba muy dem ci géej gi muy dénk ko njaboot gépp kon sëñ bi nee na fekkee ne tuddee nañ ko baaram Daaru Muxti xolam sedd na ci guy gën a ci seddoon na ko jekk waaye gën a sedd ci ndax xam ne bis bi lépp delloo ko Sëñ Tuubaa ndax borom daaru mos am dara boppam lépp lu ma sama Sëñ Tuubaa maa ko moom bi ko Sëñ Tuubaa digalee ne ko jógeen Mbàkke Kajoor nga seefo diggante daaru Mbàkke Kajoor bi fu mu yem nga jógee fa demaat jëm si Tuubaa xam daaru mos mooy milieu bi kon yaa fi kilomètre juróom ñett yu toll mu ne ko sanc ab dëkk tuddi ko Daaru Muxti loolu fekk dama ko amut loolu ko Sëñ Tuubaa wax dara doy na ndam yi borom daaru fu ñu ko doon lim tey ba soo di jeex kon bu sëñ bi suñu Cheikh suñ Abo nee na bi ko suñu Cheikh tuddee suñ maam daaru tuddee ko jox ko teg ko ci loxo suñu wayjur yi nga xam ne ñu ngi ñaan mu yàgg fi te àggal naa la yi naa la sëñ bi yëpp ñun ñëpp ñu ànd ko moom ndax wayjur la woo xam ne ku neex jaxasool la moom sëñ Bassirou mii ñun xamuñu maam Thierno Birahim ndax gisuñ ko waaye bu ñu tegal ne kii doomam rek da nga ko mën a gëm ci yu bare bari benn ba bu njëkk ba nga ko gëm ci kii ne ab taalibe la waaye da nga ko gëm ne julli saade ab julli dëgg ngi nii waaye da nga xam ne murid saade ngi nii ci melokaanam ak jëfinukaayam ak modestie ni modestie nga xam ne ñëpp la mën a jaxasool di borom xam-xam bu ñëpp xam-xam waaye nag di borom yar nag ndax boo ko jëmm jël njëkk yar ci la muy def lépp kon bi ko suñu Abo nee na bi ko tuddee sa way jur woowu di suñu way jur ñëpp nga tuddee ko bis bii xolam daana sedd waaye teel a gën a sedd kon nee na mi ngi woo bunt kër Sëñ Tuubaa yëpp waaye di woo bunt kër yi Mamour Anta Sall yëpp tàmbalee ci kër maam borom Sàmba ci kër sama Sàmba waaye tàmbalee ci kër bandu Balla yëpp la ñu ne woo ak ba ñu bokk ci maam Maharam di woo yoonu murid yëpp nag yaakaar Sëñ Tuubaa rek ñu ne ci woo ci fi buñu ko Seex Xaadim yi tàmbalee ko Seex Amadou Sa bi Seex Amadou Talla waaye kon soxna Fatou Dieng ba ci soxna Maymuna ñëpp mi leen woo te ñaan ñëpp fi teew nee na joxe ndigal képp koo xamee ne mbigum Sëñ Fallu suñu mbég la nee na bis bii nga xam ne Sëñ Seex da ko tuddee borom Daaru Muxti te borom Daaru Muxti ku ne xam ne moo jàng Sëñ Fallu yi lu moo jàng Seex Amadou Sa ñoom la ko Sëñ Tuubaa dénkoon bi liggéey ci liggéey bi kon bu ñu ko tuddee bis bi kon ndonga daal yëpp war nañoo demaat ñoo wut matum taxan ngir xambale borom daaru xambal Sëñ Fallu taalam boobu nga xam ne taal jàngu ba kon suñ baa ngi ci woo ñëpp ñu ci dugg bismillah ma génn ci alhamdulilah bari mi ngi ñaan nag dem ngay dikk yi yàlla bu fi kenn loru tànk yu ñu jógee di dem ba yi ñuy desuwaat yàlla ko yàlla fi tànk tuyaam yàlla na tànk jégal tànk yoo xam suur la doon ne mi ngi ñaan nag ci bakk Sëñ Fallu suñu Seex yàgg taxaw liggéey bi ndax li tax nga di ko def rek xam na ko mooy sant rek te Sëñ Tuubaa wax ne yaa rek a nekk kuñ defal ak kuñ defal gut kuñ defal boo santee defu mën dama doll la kuñ defal gut boo santee defu mën defal la yàlla li bari wax rek waaye waxoon ne ku julli ma doll wax ku woor wax ku sant asaka waaye ku sant ma doll la kon sant am solo kon bi nga jógee ki nga xam ne moo la ba Sëñ Tuubaa nga di ko sant jël ñi nga xam ne ay bokkam ne ay way juróom ñii di ay bokk taalibeem nga bis yi du nga ko tuddee baas yi tey tuddee ki nga xam ne tey ji moom boo ko si tudd nga yoon yëpp rek ndax
village bi sëñ bi dem ci géej gi moo dénkoon njaboot gi dénk ko tariixa bi dikkaat fekk fi dara saawu ci dara taxawu ci kon alhamdulilah rabbil alamin bi ñu ko defee kon daa mel ne bu ñu fekkoon da nga sànni aw saan ñëw ñaari picc kon nee na mi ngi ñaan yàlla ngi tegal taw sëñ bi taw sëñ borom daaru moo ci waaye taw sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy borom daaru mooy sëñ bi rek ndax li nekk ci moom sëñ bi koy def moom ndax nee na daana wax ne moom lépp lu ma sëñ Tuubaa ma si def naa ko te sëñ Tuubaa musuma digal lu defut ba noppi musa wutee moom musa tàqale ko moom ci ndaw ak magam kon alhamdulilah rabbil alamin kon ñu ngi sant yàlla baax sëñ bi di leen jotali ak cant ak ngërëm ñu sëñ Abo ngeen jot ko suñu way juróo suñu Basiir te ñaan yàlla gën ko fi yàggal ba naal yi mi naa la borom daaru mu àggal te ànd ko ñoom dama ci wax benn xese bu tuuti ndax ñu bane ko ndax àdduna lu mel nii dañu daje nit ñi bu dajee ñu bari dañuy wax da waaye dañu war a fexe bu fi jógee ñu jàll ci ay kàddu yoo xam ne ko jariñoo ba bis bu dee soit di yoon sëñ bi sëñ Amidou Diop doomu si Massa Samba loo xam ne moo ko borom daaru mot bi mu leen jàngale ba noppi dafa bind bataaxel jox ko sëriñ bi jox ko si Massa Samba ne ko yital ma ko Seex Xadim ni ko fere yaa nga noonu ni ko suñu Mahmad ne jàngal naa la bañ ar mu yar la bañ nër waaye mu yere bañ jar léegi ni am njëriñ moo ko yéen ko def ci ñoom loolu la wax sëriñ bi mu ne ko Massa Samba xam nga borom Ceerno bind ci bataaxel mu ne ko xamu ko de mu ne ko dafa ne fere yaa ma ko joxoon noonu jàngal na bañ ar mu yar la bañ nër mu yere bañ jar li am njëriñ maa ko yéen naa ko def ci ñoom nee na bismillah danu si di ngeen jébbalu ma ne ñoo assumption si jébbalu ngeen jébbalu ma ne mu ne ku jébbul day ñu déel la nga def ñu tere nga bàyyi ñu ne waaw mu ne bu ngeen bismillah bu ngeen bëggee jege yàlla dinañ jàng alquran wa man arada xurba min mawlaahu falyaqra alquran la insa daane bismillah bu ngeen bëggee nit ñi bëgg la am nañ ko bokk ñoom ndax ku am loo am bokk ko jàmm bu ëllëg mu bëgg la bu yàgg mu bëgg la nit ñi lu mu la bañ bu ko dee jariñ bu yàgg dana bëgg bismillah bu ngeen bëggee lu jeex lu ngeen am na nga jox suñu borom ndax maa ngi dugg yéen fàddu maa ngi dalay baax daane bu ngeen bëggee teraanga adduna alaxee da ngeen nangoo liggéey te nangoo jaamu yàlla adduna teraanga amu fi sutura fi am doomu aadama lu farlu diggante bi muy solo gu sumi lu farlu rafet na ci diggante bi daane bismillah bu ngeen bëggee yomal xiyaamati akbar bu ngeen dekkee wàll dara jukaay da ngeen bari julli ci sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëriñ Fallou jërëjëf sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu sëriñ Fallou maa ngi nuyu ñëpp di ñaan nag yàlla sama kilifa yi ñu dëgëral ma sama kàddu ci li nga xam ne tamit mooy liñ fi dajale di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yal nañ ko eggale ki suñu sago di ci woom bépp fédération daayiratu salaam rawatina ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk taalibe yi nekk ci réew yi ku mel ni bi bëgg fàllu bi njoona ñu ngi koy woo ci bis bi ak képp koo xam ne soppee sëriñ Fallou la te mu nekk ak moom ñu ngi leen ci woo ci bis bi sëñ Cheikh Oumy Mbacké di woote fas yéene koo def Pikine Lamsar fa nga xam ne tey mooy lépp te ñu déglu ko woo di ci woo di ci woo Yacine Ndiaye bu xombal ak képp koo xam ni yaa ngi moom nekk na xombal bokk moom soppee sëriñ Fallou ya fa nekk ñëpp fédération boobu ñu ngi leen di woo ki seen pësteef ak seen yëg-yëg bu bàyyiwuñu kenn di woo soxna Debbo Kees ak képp koo xam ne moom la bokkal sëriñ Fallou nekk Kees ñu ngi leen di woo ci bis bi ñëpp teew ci kàttanu yàlla di ci woo Mareetu Waagu Ñaay di ci woo waa Europe muy soxna Xadi Njaay di ci woo Maam Binta Jóob Italie ak képp ku mu fa nekkal te ngay soppee sëriñ Fallou ñu ngi lay woo ci bis bi di woo Biige Pen mu nekk Maroc di ko woo ci bis bi ak képp koo xam ne moom la fa nekkal ñu ngi koy woo ci bis bi di ko ci yëgal ak ku mbokkal sëriñ Fallou di ci woote Mareetu Waagu Ñaay di ci woote Farafeñe soxna Ndey Koddu ak képp ku mu fa nekkal ñu ngi leen di woo ci bis bi di woo waa Tëngéej di woo waa Pikine di leen wan ne bis bi seen bis la sëñ bi kat deseelatu leen dara ndax delloo si na bis bi ci seen Pikine ngir bëggal leen ak fekki fa mottali kóllëre kon nag li ci nekk mooy waa Pikine yéen ñëpp yéen a moom bis bi ñu ngi woo ñëpp amul tijaan amul xaadir amul laayeen ndax ñun ñëpp benn bopp lañ te lu sëñ bi mas a woote yéen a ciy jëkk yéen a ciy mujj kon nag génn leen seen i néeg jox ko gan yi te ànd koog yar ku woo ay nit nag di nga am yar am ay teggin ak yéen leen bu baax ci waxtu ci doxin ak waxin kon Pikine moo aaye nag nañ delloo sëñ Cheikh Oumy Mbacké njukkal te xam ne deseelatuñu dara nag ñu woo ñëpp bàyyiwuñ kenn waa kër sëriñ Fallou soppee sëriñ Fallou yi jigéen ñi soxna yi nga xam ne lu ñëw ñoo cay man kenn mënu leen ca maa ngi ci woo ñëpp ci bisub sëriñ Cheikh Oumy Mbacké bii di bisub sëriñ Fallou te bisub sëriñ Cheikh Oumy Mbacké man soxna Dabar Sarr mooy sama bis di bisu ñëpp di suñu bis mbégte kon nag maa ngi ci woo soppee sëriñ Fallou yëpp ak fu waay nekk fu mu mën a doon
boo nañ la ci bis bi nga ñëw ci bis bi ànd ko ngeen ba mu jeex te xam ne bisu aajo la bisu faj aajo la. Cheikh Fallou yaa xam sa borom Cheikh Fallou yaa gëm sa borom Cheikh Fallou yow amoo morom yaay doomi Ahmadul Xadim